Salaamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Senegambe news ñu ngi ziar baax yeen ñep ciat ba ciat waaw yaawé ñu ngi ziar di ziar gaay yépp sama waji duggal audio bi ni quoi sama sétane audio bi deglu yaasen wu yegg ci kaw gis photo yi quoi gis gambe dal danaka dundu wéré yaan nga fanen bayoon ba légui tay la wala gëna ay légui sax la gëna nek catastrophe gamé nak fani yépp danaka 1 an 2 ans ma ngi gis ay problème ñukoy envoyé fi ma koy gis fenen sur les réseaux sociaux yi à cause de Adama Baro mais mëno wax ci mom ndax yaar nané mom mëno gis fuñuy fessé di joy go bo wa Sénégal lifi néwon manam mom problème loon quoi ma taxone Baro nañ na Baro mom doyen ñu ngondu quoi mais Baro nak jotna patriote yépp partage yëfum nit ñi songu ko quoi wax ak mom mu réglé wa bayam mu fi yakaron jele nañ ko fi kon mom yaar na ne bañ ko jéggé duma bayam la xamni mënu ñew tax na baye tapalé ci xaan yim néké taxay leggey réew lu fox réew lu ci xaan di yar bi rek di nelaw di dem ba kañ firi bi bu gambi tof do lo han masla bi inshallah machallah baro do nako daana ci digg ndox mi ñepp dé wala la jola bam fi jaaré bu légui mbirëm bato gi firi nit ñi dañ ci vé bu baax mais président africain rek leni fal duñu wé ci dundu doom adam ñom dal ci dundu monument de la naissance ci lañ nek papa yaay doom kessé ku dul ñom falé wul légui ni bo okondom ji tay ji hein armée nationale lay wacc ray la mais citoyen lam da yi ko watalon fal ko mom ñoñu mom seen bakane mu ngi ci xott num tuddu sax xott almet quoi mais ñi seen tiaxani nañ ci genn quoi baromi nagu nit ñi tek pension genn ndo amut soosé amut jola amul wolof essa bi mom soosi sax ragalatuma len ndax essa bi ni aduna bi dafa ubbe ko nit ñi di connecté wu kenn monoto note kenn Macky Sall mom ñe décision pour note ñu Amérique ak Angleterre ak France ño jog nako ye sa way ak yelu fu doom adam dañ ko xam neko pays royaume république nga nek baro neko pays royaume di tuglu lek ya jambe ko mag upp ko bagage moko mag ci nguur upp ko bagage bañ ko fi jëlé neex ko mais dañ ko fi jëlé dañ ko sotolo jëlé ko baron nak jotna population yi sot ko jot songu ko ci réseaux sociaux surtout patriote ndax gambi nak wax deug yalla xex bi ñu non xex Sénégal wa doon ci kélot ciay lañ ci dañ ci xex ba nan geej kon li patriote buñ ci mandu Adama Baro dafa bëgg sacrifier tout la gambien sivi tiaxan féri bi baxut guddi baxut beccëk man gambi ñaata at mang mëno voyage ñaari won ñett te ñëw indi sa auto ba ci buntu ferry bi dagui be ñëlal no ferry bi mën ta daw tay dafa faan nga dem jila trans gambia wërit luma 500 km daw pour dem serakunda wala banjul if you adon bar day fot ba pare bi ferry bi chaque année chaque 6 mois mu yok prix bi tew ferry bi jando ferry bes fek nga ya jambe jando ferry bu bes yo da nga to rek ferry bi da na yakko dalo dawal nga ko bam yak bi yi serna ferry bi yexna ñenti moteur la yor lan motax gambia yi di jël seen tiktok video fu moteur yi wara nek moteur bi ñeu gambi ñenti ferry ñenti moteur lañ ko montel ferry gambi ñenti moteur lañ ko montel mu jégué europe ñeu ah gaay di dawal benn parce que ñi dawal ñaari légui ñetti essence bu mo doona jël gasoil bi mo doona jël ñikoy jaay chauffeur ci man and ak nit mu dugg ci ferry ba sonu jand gasoil ci bi légui manam wa ferry bi ci bopom estafu ferry bi dañuy jaay gasoil manam comme essence lool nañ ko xam lool nañ ko xam dañam seen client spécial ñi jaay amna sama mag bo xamne dañ koy jaay essence 24 sur 24 dañ koy force sax diko jaay bu na amul sax ñu force jaay ko diko jaay prix bu yomb legi bakkar ndom adamé lañ sacrifier xawma baro salaire mo len fay mo baxul xawma gambi dañu gëm koromp man maay ni kër deg na ñoon yalla bëggul koromp manako loolum yalla da na ma ci lak ndax gambi mom heure bu fu duggé bu ñu dugg dañu koromp bu ñu gën dañu koromp ndax mëno indi sa auto garé ko wara dem nit fekk la fa yaang fa vul surné mu jaar sa gannaaw corompu 300 jall ta nga am 300 da ngay dem corompu yu jall ferry ba jall nañ fi président fa yobbu auto ferry bi fekk fa ni mu na fi la fanan fekk na fi ni mu na dembu la fi ñew billahi ñi ñew danaka ñetti waxtu jall bagof billahi walay taalay kon baro tiaxana mi mu nekkon xam nañ ko bu baax dañoo maîtriser gambe amul place bu maîtriser wut mais ferry bi ni ci sonni eppuna waxuma la dara mais buñ né manam auto yi yam nañ ferry bi yam auto yi ba paré ñune nit ñi ño dess di ngeen mère magal bo xone 80 ans di daw ba mom ma ferry bi foot client yi da tok di xaar ferry bi bu ñëw ak foot ferry bi né dafa souri souri wax né ci mag normalement ferry waro na daf ndang mag ñi dox ndang ba yegg ci mais bo daw da ngay ñew fekk ferry bi dem nga wara xaraat benen té benen bu mëna ñew 18h ci ngor man duguna ci ferry bi danaka biit ndox mi rek ferry bi di woor war lanto digant ak banjul serakuna nga xamne saway da ngay taxaw fi di seen feul ferry bi def suwo bo ngon jot
di jay jay ngalawlu ndaw diko windal adama borom bu mu fonto afrique ferry bi gambie ñoo ci gëna tuuti auto sénégalais bo waron compte mo auto gambie biit gambie sax auto sénégalais ak guinée yeer auto manam ferry bi international gambie sax voyage wuñ original gambie ñom voyage wuñ man gambie yi bari tok na ñom ñu ne xamuñ sénégal mo ñoo jall ferry voilà kon borom bu mu fonto nit ñi ferry bi bu daano dang ci dégg million sénégalais yu dé lool nañ ko xam bu baax sauveur ci nañ taxaw patriote nañ taxaw épingler adama borom mi mu dafa ferry gambie bi adama borom yabatana yow leguyo beggoku leguy ñi yaron boutique ni ci jaay sax ñoo nga daane boutique toj ko toj kiri jambore yaq nañ seen table to indi wo fa dara man bala ngay ay da ngay indi dara neen japp luñ ci li do ko def mais adama borom yow moso tabax sax manam poulay ganar di ay nit ñi ay marché mo geuna nek dictateur yaay jam mi fi jele adama baro mo geuna nek dictateur fouf amul ben yermand ci population gambe voilà mi geuna jele na fi yaay jam reli jambar mom jili wuko fi dafa dawon ni ñoko fi jele mu dogo ñew ma nga waté sénégal lol faté xaju fi adama baro bu ñu fonto mom bokk nak ñom ousmane sonko ñi xam dañu teud seen prison dogo ne dem ci ngurul ñu xex def lu nek ñu ray leen seen nit mom bantap almet sax damu ci mom ngur gi sir la pla lañ ko jox comme on dafa rono mérito liguey plus que yaay jammi mais baro tapalem yi mu nek du ci gel xamna dañ ko fi jele bala mandam da jeex mu jël soldat équatoriens yeb di len fay xaliss gambie bi man soldat équatoriens sama ben way yossene million la yor sag lundi fa lay ñew di wéccé ko dollar ay million lañ yoré ay million dollar la yene baro di fay yu sénégal yi gëna ci dé yow nasira ni wara fa jël dem di jël secret nasira bokk haram ba lu ne mais adama baro dafa yabat soldat gambie mu simi len bang ci wécc daf len tatu len soldat gambie jëruñu tu dara waxuma la fétal mais gourdin sax do ko yor jël ay soldat sénégal ak ñoy garder palais bi ñoy garder préfecture gouvernement place gouvernement yépp soldat sénégal yé koy garder ak yu ki lool mom ya anane nguruk sonku gi dañ ci wax jëli len quoi ñun mënu ñu am casement roweli takki sen drapeau nañu xex ñun gambie amul sax agresseur bu deugër nga bëgg fa yobu suñ soldat yi lol na fekkal gaay dañ ci wax xamna da bientôt nigeria yi ñu takaleen seen bagage ñu dem sa xaj jëg gi de bessaw gi ak adama bor Macky Sall limen tamulon lol mo fi jeex seen baye joge ne fa da ngay ne jum mënon len ko ñu nokku len patrol nañ fexé jumlu ci guinée bessaw ak gambie suñu dëkk ndol lañ yo xamna tini population bi ñi nak ñom ben lañ mais seen président yi ñoo bon ay Macky Sall yu ndaw lañ jor assalamu alaykum.